gërëm leen ci ànd bi mbokku internet yu 5M TV Sénégal xibaar yi dañuy dem ca Louga ñetti xale yoo xam ni kon rek dañoo loru ci benn accident nag wala dañoo def kon benn accident tey ji nag ci àljuma ji ca booru stade Albouri Ndiaye bu Louga ñetti xale yooyu ñu ni kon ay mineur lañu ñoom nag ñoo daal di def accident ginnaaw kon ba ñuy dawal oto bi nag dañoo daal di perdre contrôle bi ci nag volant ba woto boobee kon ñu ni xale yooyu nga xam ne ay mineur lañu ñoo ko doon rek dawal ginnaaw gi ba ñu koy dawal nag ñu daal di kon rek mënatuñu daal di contrôler lii di oto bi nag vitesse bi gaaw loolu ñu daal di mbëkk benn oto boo xam ni ki ko moom nag professeur la ci lycée Malick Sall bu ñu sukkandikoo ci ñi nag di waa Jacob Post ñu ñu xamal ni nag ginnaaw dégâts matériels yi nga xam ne rek moo am ca oto yi ba maanaam la ca daal di yàqu oto bi kon yàqu loolu nag ginnaaw la ñuy fësal kon gis ko ci nataal bi accident boobee nag moom mën nañoo sant ndax kenn rek faatuwu ci waaye la ca yàq nag moom jéggi na dayoo.